ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew ci guddi gu tedd gi. xëy na sax am na ak soppe tuuti ren si ne daan doxale gàmmu ndax moo leen li jëm si wàllu waxtaan ak soññal bi dañ koy bàyyi ba liggéey bi jëm si wàllu njàng mi yegg ba noppi bu fajaree rek incha allah. xanaa maaleykum salaam sëñ Abdullah bismillah sëñ Abdullah. xanaa rek loolu leen a soññ ci kàddu yi néew yéen ñi nga xam ne da ngeen a bàyyi seen idée ngir ñëw fas yéene ànd ak ñun dundal guddi gi nga xam ni day mel ni genn guddi gënu ko rëy fa yàlla ndax mooy guddi gi nga xam ni silaat rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu gën ci mbindeef yi yàlla gën di feeñ guddi googu nag genn guddi la ni guddi yëpp doone genn guddi waaye nag yàlla def si loo xam ne mel na ni defu ko si genn guddi kon nag képp koo xam ne yàlla daa dogal nga bàyyi say yitte bàyyi say soxla bàyyi tamit yàlla doy dem yëpp dem ba si barab nga dem faa fas yéene dundal guddi gi war naa nga gën a fonkaat guddi gi gën see farlu xam it la nga xam ne moo lay yëkkati nga def sa gëm kàttan te bañ saa def genn tàggante ba nga ne li si guddi gi di la rëcc wala mu di la raw ndax kat bàyyi yitte yi nga am yëpp dem ci barab jóge si barab bu sori ni damay dundali guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fa leneen lu wuuteeg dundal guddi ga ba ngënee ne yàlla def sa guddi ga yëpp jeex te màngoo si dara loolu kat ab coono la boo xam ne dara jaru ko te daa doon guddi goo xam ne kat na ko Sëriñ Saalix daan waxee rek yemale ko guddi ya ko jiitu wala guddi ya ko mujj dara jaru ko ci àdduna. Sëñ Tuubaa mii nga xam ne li wax ni amul ku dul moom bi mu fii nekk ci zaahir moo ko daan dundalal boppam daan ko dundalin woo xam ni day mel ni mu siis la gis kenn mu koy dundale nu mel noonu ngir xam bi nga xam ne xam na ko ci li yàlla def si guddi gi. kon nag ñu xam ni génn guddi yomb naa muñ ay nelaw génn guddi yomb naa muñ ay jaaxaan génn guddi yomb naa muñ yu bëree bëri kon ñun ñëpp rek nan la xasaayu te farlu te xam li mu fi indi ñuy jëm saa nekk ba guddi gi jeex ndax guddi gi ay waxtu rek la waxtu yoo xam ne nag yàlla mën na la see defal ak texe yàlla mën na la see defal barke yàlla mën na see yokk sa wërsëg yàlla mën na la see defal nga jot mboolem ña la rawoon te jiitu woon la waxtu yooyu nga sàggane ko ba mu jeex nga nekk fa nga nekkoon rek loolu rek daanaka ak deltu ginnaaw féete boppam rawatina nag nga def sa loo xam ni mën nga saa koo ba faaw kon nan sàmmantee ko yar suñ kem kàttan sàmmantee ki teggin suñ kem kàttan ñi nga xam ne yàlla dogal nañu mën a jàng kenn ku si nekk moo xam ne ngaa mën a jàng alquran wutal sa téere alquran nga tiim ko boo mënee jàng xasida wutal sa téere xasida nga tiim ko soo ko mënut nga jël sa kurus loo mën ci salaatu ala nabi nga def ko soo ko mënut it nga toog day teew li ñi nga xam ne ñooy def loolee su ko defee ba liggéey yoomal xiyaam lu leen fay rek mën nga koo fay waaye waxtu woo xamee ni nit ñaa ngi jàng moo xam ne ñuy yëkkati xasida la moo xam ñuy jàng alquran la moo xam ñuy salaatu ala nabi nga nekk fa yeneen wax yu ñàkk solo yoo xam ni du benn sa yooyee daanaka du mën la tiyaaba nga say am waaye mën nga sa amee sax daani yàlla yu kawe boo liggéey yowmal xiyaam kon nag loolu nañ koy waxtali bu baax seytaane nag dafa mel ni fi war a mën a gën a sàkku aw yiw foofa lay gën a sàgganloo xol yu bëree bëri kon sàgganloo boobu nga xam ne seytaane di dugg suñu xol dina sàgganloo ba fan war a teewloo duñ fa teewloo lan war a def duñ ko war a def loolu yi nañ ko wattandiku te daw ko suñ kemtulaay kàttan kenn ku si nekk si minute mu góorgóorlu ba li muy def si guddi gi lépp rek mu dëppale ko sunna ndax sëriñ bi dafa waxoon kan ni ta'sibuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin muazzam day mel ni ngënee li digg si gàmm yépp kenn mënu see am lenn te dëppale woo ko sunna waaye nag soo ko xasee dëppale sunna suñu borom mën naa jaasal wala yokk say xéewal
suñu borom it mën naa jaar sa loolee defal la li nga bëgg lépp muy paju aajo fii ak fa nu jëm kon nañ si daal di góorgóorlu bu baax a baax te farlu si bu baax a baax barsan ji bii ñuy waaj a jàng it te sëñ Abdou Lahad mu baax nii suñu mbokk di suñu xarit waaw doon ko rëy kóllëre di ko faral di jàng ñuy ñaan waxtu bu àggee si diggante yi nga xam dañ koo war a aw ñëpp maase àndandoo aw ndax loolu it ci saaf bi njàng mi la bokk kuréel yi waxtu bu tàmbalee yëkkati ku mënta durus alquran mënoo durus xasida mënoo def salaatu ala nabi nga fexe ba bañ fee nekk di tëdd yi nelaw bañ fee nekk di waxtaan bañ fee nekk di dugg si yoo xam ne amul njariñ génn guddi daal nga jox ko yàlla ngir jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga jox ko yonente bi ngir jëmmi yàlla amee si texe tey ak ëllëg daal ëpp naa sàggane kon nañ si farluwaat bu baax a baax li jëm si wàllu waxtaan nag ñun daan def di ko jiital leen dañoo fas yéene bun gàmmoo ba xëy rek ñu def ko muy yeewee bi kon damaa bëgg ñu daal di jublu si liggéey bi ndax li des si guddi gi bëreetu waaye ñëpp daal ànd ak teew te muñ nelaw yi te muñ wax yu bari ji te muñ yi amul njariñ yëpp yàlla ñu yàlla doole defal ndimbal yàlla doole ñoo defal tawfiq ñu yàgg koo teewee te lépp luñ si dundal si guddi tey gi yàlla jox na ko yàlla nangul na ko te ñu yàgg koo teewee ci barke sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بالأسرار الإلهية فكانوا حسنا حسينا لأهل الأرض وللدين حماة والصلاة والسلام على خير البرية وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه وبعد فيقول العارف الذي حاز من الفضائل كل منحة سنية وتحلى بعلم الظاهر والباطن وسار ديدنه وغاية مرماه سونس بالظاهر الذي حبه في القيامة المنجد من النار المحمية مولانا سيد جعفر بن حسن من إلى البرزنجين نسبته ومنتمى بسم الله الرحمن الرحيم أبتدئ الإملاء بسم الذات العلية مستدرا فإذا البركات على ما أناله وأولاه وأصلي بحمد موارده سائقة هنية ممتديا من الشكر الجميل مطاياه وأسلم على نور الموصوف بالتقدم والأولياء منتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العشرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطاه وأنشر من قصة مولد النبي ورودا حسانا عبقريا نازما من النسب الشريف حقدا تتحلى مسامه بحلها وأستعين بقول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم عطر اللهم قبره الكريم بعرف شسي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله